dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. mbokk yi di am mbégte rek bu baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee tey ànd ak suñu ay naataango people 221 ma leen di nuyu bu baax a baax di char suma frère Guy gi nit ku bon ki nit koo xamante ne moom la ma xam ci moom bu ma ko waxee réew mi wàcc mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax Boucher ma amaat mbégte bu baax ci am ak yow jotaay comme ni ñu koy defee tey doon beneen jotaay ci ni nga xamante ne noonu la ko yàlla dogalee démb nga woote woon gis ni nga xamante ne mbir mi noonu la demee dinañ ci dugg bu baax a baax waaye laataa ma gën a wëyal samay kàddu dama lay nuyu rek di la ziar bu baax a baax Boucher maa ngi lay nuyu di la kontaane. maa ngi lay fay mon ami El Hadj SBT wala Sénégal Buzz. SBT nga nekkoon. SBT nga nekkoon. man àdduna ñëpp benn scène lañ ma xamee muy Sénégal Buzz. mosoo nekk beneen scène. ma nekk beneen chaîne bu dul Sénégal Buzz. waaw góor nga de góor de noonu lay def. góor day nekk fenn féete fenn. loolooy dëgg. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu àdduna di nuyu réew mi di nuyu sama yaay sama papa. samay xarit samay mbokk di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex di leen wax ni Boucher Ketchup kontaan na ci ñoom te gis naa ni ñu ma def te gis naa mbëggeel bi ñu am ci man waaw. ci ni nga ko waxee woote ñu wuy si la yombul yëg-yëg bi nga am démb ku ne ñëw sa yëg-yëg démb lan la. waaw démb nag sama xol dafa sedd mais nag loolu mooy wane ni réew boo ci nekkee del wax lu baax sekk ak ñëpp jàmm. baax doo détail doo wax lu ñaaw xam nga respecté ñëpp jox ñëpp cër bu ko defee ñëpp delloo la ko loolu mooy àdduna. Boucher am taxawaay bi mu am ci diggante ak ki nga xamante ne moo di leader am Pape Diouf am ci taxawaay bi mu am ci digganteem ak Matar Diop suba teel waaye bu ñu delloo tuuti ginnaaw ñu gis li xew sa diggante ak Wally Ballago Seck ci moom laay njëkkee ndax it compté boo gis am na Wally mooy numéro 1 wala Pape Diouf. non arrêté yooyu waaye nag Pape Diouf du ma ko tëkkaleeg doomu aadama ci àddina Pape Diouf moom du ma ko booleeg lenn Pape Diouf dafa dépassé ay waaye ak ay numéro 1 numéro 2 arrêté yooyu waaye. Pape Diouf sama xol la Pape Diouf c'est mon cœur à vie c'est mon fierté c'est mon tout je l'aime tellement que mënuma wax fan la commencé ak fan la jeexee Pape Diouf ba àdduna di tukki mooy sama bakkan à vie du ma ko tëkkaleeg doomu aadama. c'est le meilleur à vie moo leen mën ñëpp à vie moo leen di mën ndax bokkul mbir yi jàng la ak donn jàng ak donn bokkul loo jàng ak loo donn bokkul loo liggéey ak loo donn bokkul te Pape Diouf da koo liggéey da koo jàng ba am ko du moroomu kenn ci àdduna. damay gis li nga wax léegi ci man muy ngor gi nga may taggee léegi ci Sénégal Buzz gis naa ko sa diggante ak Pape Diouf waaye démb waykatu Sénégal yëpp ku ci ne teg nga tànkam fii nga xamante ni tey mooy si place Boucher Ketchup loolu nan lay def ak lan lay sénégalais mën a gis ci loolu. waaw mais lu rafet rek xam nga man nag nit laa boo xam ne taalibi Serigne Touba laa amuluma kenn xol bu bon. mbiri àdduna nag la ñu ne showbiz ak yooyu du diine du jamono da nga ciy nekk am sa produit yëkkati ko man nag produit bu ma jël dama lay yëkkati ba ñëpp xam ne yëkkati naa la tey loolu moo tax ma jël ko di yëkkati Pape Diouf di ko tatagal di ko dooleel ba mu mën a gën ñëpp wala ñu naan moo fi mën parce que loolu mooy àdduna te loolu la ñuy doxee nit ki sa produit da nga koy jaay doo fekk sa produit tege ngay jël beneen produit di ko féetale wala di ko dendale wala di ko jaay loolu moo tax man fu ñu dégg Pape Diouf lu muy xëccoo ci àdduna mooy nekk ci kaw parce que ni ma koy defee la ak ni ma koy waxee ak ni ma koy jaayee
te loolu moo tax kóllëre dafa baax doomu aadama ak jàpp sa nit Pape Diouf du ma ko gën a lekk dara ci àdduna mais damay sekk ak ñëpp jàmm mosumaa jot rek Wally mosumaa jot rek Sidi mosumaa jot rek kenn jàmm la ñu sekk ndax ay taalibe lañ ni man ay nit lañ yu baax yoo xam ne ku ci ne teral sa njaay ak sa papa la tax a jóg moo tax mosu ñëw dégg benn kàddu bu ñaaw ma génnee ko di ko jëmale ci kenn mais nit ku ne sa produit nga am loolu moo tax may dëggal sama produit man. ñëw Wally démb fii nu mu def ci yow. kontaan fierté bég di ko ñaanal jàmm ne ko nag maa ngi koy ñaanal bu baax di ko tatagal di ko delloowaat lim ma def noonu lim ma def nii di ko wax ni nag def na ko gor te man ku ma jam bu guddee ma fayu ku ma lebal dama lay fay ku ma dóor dig maa la yat bi te incha allahu rabbi bor bi ma lebal bu neexee yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ñu bokk dinaa ko fay ba wis ko waaw. Bercy Sidiki Diabaté bi Mali lañ doon wax wala Wally. Mali la loolu Mali la moom. kon fi nga taxawoon ba tey. waaw Mali la woon moom sax xam na ni Mali la mais moom xam nga moom dafa mën showbiz. gars yi ni moom dafa mën showbiz xam nga wëls laa koy wooye léegi wëls. léegi du ma ko wooyee Wally wëls laa koy wooye wëls. waaw wëls. Mali dafa dem gars yi naan Mali mais xam nga téléphone bi. boo ko téye nii booy yaa ngi indiwaat ay problème waaye bàyyi ko non mais benn booy la booy bu nekk foofu booy bi si ñun la doon nekk sax foofu ci suñu hôtel bi. ci Matar foofu noonu ñoo ko doon jëndal añ ak yëpp. booy bi nii la def xam nga tey bu ñëpp naan Mali ci stade bi xam nga stade dafa am écho Bercy léegi moom booy bi naan Wally xam nga léegi lii mooy génn moom booy bi li mu jege mooy génn voix mooy génn. gaa yi jël utiliser boobu nag bàyyi bu kii mais boo duggee surtout Guinée ak Mali yi dañ fay gis ñu naan Mali keroog rek gis naa ko foofu mais bëgguma woon génnee di indiwaat ay problème waaw. Sénégal yëpp dégg Wally waaye démb tamit dafa feeñaat fii leeraat fii ndax ba muy ñëw loolu lañ déggaat fii sa buntu place. non lan lañ fi dégg. Wally Ouzin Mbaye téye ko fi naan king bee ngi soog a ñëw te waykat bu ne nag jaar na fi. da ngaa juum de. non démb bi muy ñëw daa tombé. waykat bu ne ñëw na fi kay coow li bëriwul mais bi Wally ne tële la coow li bëri. démb da ngeen a ñëw bi ful bi Pape Diouf moo ko indaale fii déglu ma rek. Pape Diouf moo njëkk a ñëw ful bi indi ko Wally raxasit bi la jël maanaam bi. kaay dem lépp fii la ñu fekk. ñoo naan gis nga nag vidéo yee ngi fii image yee ngi fii waaw Pape ñëw na Sidi ñëw na. moom quoi moom du dëgg quoi. mais man gis nga nag man du ma Wally Seck man du ma Matar Diop si hôtel man faruma fenn waaye li ma gis laay atte te loolu noonu la demee. Pawlish Mbaye kaay wàccal sa oto nga ñëw fii. booy gis nga waaw noonu la non moom jàmbaar la. Pawlish Mbaye kaay nga atte ma parce que yow démb lépp fii la fekk kaay. Pawlish démb waykat bu ne ñëw na fi jaar fi ñëpp gis ni mu demee mais bi Wally yegsee la coow li bëri nanguwul loolu. Pape Diouf Pawlish kaay fii waaye kaay tamit nañu waxante dëgg tamit dëgg neexul dama ne ko démb. waykat wu ne jaar na fi démb. ñu gis ni mu demee. mais bi Wally Seck yegsee la coow li bëri dama ne ko da nga dem Mali. Bercy xale naan Wally nga ne déggoo loolu Mali nga dégg. te démb damaa taxaw fii buntu palaasam dégg Wally gi bi mu yegsee coow li bëri. bii nii tey waxtaan nag parce que man maa ñëw ba ci oto Wally laa dugg ma ñëw ba yow ne la Wally gi ñu nga ne ma waatal. déedéet waaw lii la wax waatal. waaw non déedéet fii amul fenn sax fii ay caméra la mu ne ma waatal ma ne ko billaahi ñu na te dafa yeew ne ma lis foo ne ma ne ko maa ngi nii sama kër mu ne ma gaara soto ñëw ñu dem ci boucher nga wan ma fan la man la ñu dem ma ñëw ba ci yow ne la boucher dama lay wax non dama lay wax yow dama lay wax man li ma wax laa lay wax man li ma wax laa lay wax man aw ma xaaral ma wax li ma wax laa koy wax dama ne ko Wally gi ñëw da doon def interview dafa bàyyi interview bi ak ma suul sama ndey ak sama baay barke Seydouna Muhammad daa bàyyi interview bi ne ma lis waatal ma ne ko barke alxuraanu karim mu kooku bàyyi démb la taxawaloon très bien nañu bàyyi démb la taxawaloon dafa bàyyi démb xaaral ma ñëw ne interview la bàyyi ne ma waatal ma ne ko mi ngi ne la mu ñëw léegi ba nga ñëwee dégg ba nga gisee cooli loo dégg Mali nga dégg wala Wally tey laay xool Mali nga dégg wala Wally non dañuy waxtaan Mali nga dégg wala Wally Mali dañuy dama yaa xam damay dem Mali nga dégg wala Wally dañuy waxtaan rek il faut na nga fair play nag bouger waaw dem moom Wally laa dégg alhamdulilah rabbil alamin nit gi nga li coow li bare ñun il faut ñu nangu dañuy nangu rek
ku ne bëgg na dégg daal wala ku ne bëgg nga li mu am ku ne am ko ci àddina nañ nangu rek yàlla rek moo ko fi teg nañ xam nga il faut nga nangu nag Boucher amoo doole waxati Wally nag yow Wally mës ta dem ci restaurant barke alxuraanu karim bii c'est la première fois mu def ci restaurant luy jaay lekk te fayoo ko mu ñëw yow yaa ko fayal mu ñëw wàcc ci suuf ñëw kon am nga loo xam lu rëy rëy à part d'aujourd'hui nag sa xol wi nag sa xol bii nag il faut nga nekk nit nag nga nekk nit fa fos dugal ci man lii xaw ma Wally il faut nga dugal ko ci rek nga yemale ñëpp ndax lii mu la defoon ni yombul dañuy waxtaan bi kaay rek ku ne ñëw na fi dégg nga lu ne ku ne jaar na fi mais coow li nga gis ak yuuxu lii Kebraay topp ko ci rond point yi ñii daanu di xëy xam nga yii mooy indi problème non amul problème dañuy waxtaan bàyyi ñu ma yàlla niñ toppee Pape Diouf toppee ko Sidi noonu lañ toppee Wally merci nangu naa mais xam li problème man ba ñuy topp Pape Diouf ko Sidi fekku ma fi fekku la fi waaw kon da ngay wax loo fekkee waaye lii ma gis yow Wally mais man mi wax fekk na ma fi. fekku la fi yow yaay jël engagement boobu parce que lépp fi la ñu fekk tamit wax. digganteeg Rasulillahi bi Pape Diouf ñëwee su mais kii nag gars yi daruñu mën naa àtte Pape Diouf am na Sidi am na 50 Pape Diouf am 60 Wally 100% dëgg na. non 100% c'est yokku yabaate nga 1000% damaa bëgg nga nekk ni nag ni du ndax boppam kii moo ko tay doful kii ba nekk Wally ba mu nee ma waatal laa xam ne am na lu jógee ci moom loo xam du ñëwaat ci moom waatal la ma wax waatal non il faut ma nangu mais Boucher waaw keroog ba ma ñëwee sa ngénte waaw biñ ne nee Boucher gaara na loolu nga wax dama ni kañ la ñëw waaw xam nga loolu kañ wax wala waatal de xam naa di nga ñëw kañ nga ñëw mais il faut nga nangu Boucher yow boo nangul barki yonent bi mais nangul waay ah est-ce que tamit Wally du demaat Zénith am ku ne waatal. kan non loolu moom surprise mënu cee am parce que Sidi rakam la xam naa bëgg a waxee ay saytaane ngeen su ko ñëwee da ngaa war a ñëwal waaw parce que jàmm am na ñëpp am jàmm bu fi yee finna amu ci déedéet kenn xalaatul woon waatal ci moom mu ne waatal. non déedéet bu ñëwee rek daa war a ñëw bu ñëwee daa war a ñëw alors amul waatal mais kii moom lu jógee ci xolam bi dem moom bu dee dina ñëwaat yàlla boo gisante Rasulullah mal xiyaam waatalu Boucher bi foo ko digti ko waatal ma ne ko ñëw na Boucher bàyyi kii moo tax bàyyi démb la bàyyi ñëw jiital ko mooy sar nag ñoo day mooy sar ñu koy ñaanal jàmm waaw ñaanal ko di ko ñaanal tawfeex waaw lii kontaan naa mais ubbil sa xol ko ci rek mu neex man sama xol dajee mos a génn kay yow des fois nga tànnaas ko xam naa la il faut waaw barki démb taxawuñu këram waaw taxawuñu këram mu ne Boucher bàyyi leen ko muy wax bu dul wax showbiz day dee dëgg la en plus Boucher li ma laaj ci waa léegi gën a neex li ma ne waaw xam nga daaw ko ñu leeral rek parce que àdduna mu solo xool nii la seetal dara sa xel mi li nga wax boo fenalee rek boo saa bëgg xaalis bu ko fi fenalee rek xamul lu ma wax damaa dee mu dee waaye ne ko waaye looy xeeñ ma ne ko nàkka boo kenn xamul lu muy xeeñ xoolal ba pare mu ñëw ne mais Paul waaye lan lay xeeñ ma ne ko nàkka lay xeeñ kenn xamul lu muy xeeñ loolu la ñëpp di laaj te en plus Boucher démb def na lu ma neex lu ma sa def la def démb moo sécurité Wally ne di puus naan bu ko kenn laal waaw loolu waaye boo ko man Boucher man nit ñi dañ jaal est-ce que kii Boucher naa bu dee ko gaañ bu dee ko laal ma ne te xoolal Wally moom kese mook fanam laa gis. te Wally sourire boo xam ne guy gi moom daal naa la benn affaire boo Boucher waxee bu ko kenn laal sourire boo xam ne reetaan naa la benn affaire nañ nangu rek naa la benn affaire tey moom Pawlish lu mu wax jéggal naa ko xamul tax Wally dafa maa jam te jam bi mu ma jam su ma koy rocc Sénégal yëpp dinañ xam ni rocc te naa nag tey na ngeen ko xaar day ñëw fokk tey moom Boucher ñooy ànd man ak moom barki salaatul fatiha dina ñëw fokk ngir bu la sagal da nga koy sagal demal nga fokk dëggal sa bopp xamal ni ko àdduna lu mu rëy da nga maa ñëwal lu mu rëy sagal ko parce que nit amul lu dul ay bésam dafa dalaa teel demal nga fokk nga dëggal sa bopp xam ne àdduna benn la ñëpp benn lañ ñi meroon ak ñi doon ak ñi nekkoon lu bon di doo def lu bon ñu am gàcce yow man dama lay boole sama gouvernement man dama la ciy boole dama lay barki Serigne Fallou Mbacké kon nag li nit ñi doon wax mi ngi bëgg a xeeñ de transhumé bi kon newoon nañ Boucher dina ñëw. kii du transhumé. day ñëw waaye kii kudd la kii Boucher la. dina ñëw sama gouvernement laa koy boole. waaw barki Serigne Bamba sama gouvernement laa lay boole. Alioune Seck ñawal na ma ñaari yére yoo xam ne moom moo ko ñaw yónnee ma ko may ma ko te ñaanu ma ko. ñun ñëpp a la bëgg. Alioune Seck damay toog mu woo ma téléphone ne ma maa ngi lay yónnee ñaw kooku dafa yàgg kooku non moom sama xarit la Alioune Seck
man Waly amul ku den nag moom mbay si. mais ki ñëpp Fallou ñoom ñëpp samay xarit lañ. xoolal ñëpp ko bëgg barki salaatu fa dama lay wax Waly billahi bu sal bousee day reetaan bu sal bousee day reetaan léegi man damay obligé dugal ko sama gouvernement parce que nag liggéey xale te kii macha allah baatam set na gore na xam na àddina yaru na du jëw mosutoo wax lu bon lu mu am partagé da ko nit man day kati alalam bi sama génn xam lu ma jox téeméeri junni ma am billahi wallahi barki alxuraan man loolu laay jàppee nit dama lay boole sama gouvernement yow loo ci bëgg a taxawee ma jox la ministre boobu yow wax ma loo ci bëgg. non mais man sama ministre xam nga yombul. wax loo bëgg nañu jox la yow lu nga dal la ko jox. non man sama ministre yombul. non non déedéet moo déedéet. sous préfet di joxe. léegi man joxe poste ku wax loolu chef de quartier kii nekk délégué de quartier moom xam nga mag moom xam nga mag moom boo nekkee mag. macha allah soo nekkee mag ñu def la chef de quartier. waaw yow sa wàllu wéy na. say bal jeex na kii mooy chef de quartier bi Omaro. Omaro du chef de quartier de. kon la Omaro président ministre xaw ma porte parole xaw ma. yow fee xamoo lu fa xew yaa ngi soog a ñëw bàyyi ñu leeralal bu dee da ngay ñëw xamoo lu fa am da ngay bàyyi ñu leeralal lu mu demee. Jomaay xale la te nguur luñ ci wax nguur la lañ ci wax. président xale. te nag boo liggéeyee te dafa yee boppam nee na kañ ko génn mooy kañ ko njëkk a génn mooy kaña ñun nangu nañ loolu. mooy kañ ko mag gi. xam nga kañ bu génnee ba kañ yu mag yi ba kañ ko mag gi génn kañ yi ndaw ñoo ñëw na xam seen kër wax na benn wax nee na kër xamoo nu ñu koy tabaxee nga bëgg koo daaneel prison 2 ans la ma ne ko soo fekkee kër jàmm ñu tabax ko mu am kilim am jacuzzi am meuble lépp yéen nga ñëw nekk ci def ci robinet kon xamoo kër gi dara moo tax ñu def ko chef de quartier bu nangu na chef de quartier te en plus ci kii bi day delluwaat fi mu dëkk. mais moom démb ma nga woon fële. fan. Kër Matar. delluwaat na xaritam la non yow xam nga du xaritam de. kaay rek lii du xaritam de dañuy waxtaan nga taay du xaritam de bul nax. waaw lu li xaritam la moom Matar dañoo yàgg. yéen man xamul doo mën a yéen duñu mën a jubóo man dama bëgg nit ko honnête. waaw mais Matar du xaritam. Matar mooy xaritu ñëpp dama bëgg a dugg Matar daa baax mais moom delluwaat na fi mu dëkk c'est normal. waaw te moom. day doomam la. day saa dañuy yéen a foo nag yow li nga wax ci Omaro yëpp. waxul dara ci moom. yow li nga wax ci Omaro kan man. yow ñu ne ko pare de. man maa la wax ci Omaro. yow mën ngay fenal. man dëkk bi nag waaru naa nag. man maa la wax ci Omaro. non Boucher nag ñu waxtaan nag. yow man daal soo bii sa ngi nii rek. man daal soo bii jaaxal lan la ma jox ci Omaro Omaro xaritu kan la. Matar su ma jël. si zawi fi man daa nii na xaritam. ne woon ne Boucher ko wax moom loolu lay bañ. kii day fen de. moom dañuy waxtaan ma ak moom damu solo. Omaro bu dee yaa dem ba nangu loolu. loo wax Omaro. Omaro xaritu Matar. nañ ne ay xarit ñoom yàlla baal. Sidi ak Omaro seen jubóo bi noo ci wax. mais Sidi am na lu mu jàpp tey de. Sidi am na lu mu jàpp tey de. daa lu jàppal Omaro. waaw loolu mënu ñàkk nag loolu mënu ñàkk nag ñu wax la wax ju rëy jëpp nga ñëw continuer man bëgguma loolu. dellu na daal fi mu nekkoon alhamdulilah dellu na fi mu nekkoon alhamdulilah dellu na fi mu nekkoon alhamdulilah maa ngi dem nag. waaw léegi daa am fari léegi kañ ngeen reer si yow. suba lay reer si yow tey ñëwal fële. ñëwal foog yëngul ko nag kii yàlla. ñu reer ba pare dem vogue tey. non tey ñooy ànd foog man ak man yow kese. dama ñëpp xaar. na ko ñëpp xaar waaye Boucher foog loolu neex bu la tey ngay xam ni maa lay war a way Boucher tey ngay jooy ba feebar. mais mbaa du ma wayal li muy wayal gars yi rek. la demee gars ay xamoon naan di nga ñëw man ñëwuma de. non yow ñëwoo koo nang sax yow ba nga ñëwee ba nga deewal li muy xeeñ boo ñëwee loolu la wayal de xamoon naa di nga ñëw waaye boobu da kuy ñëw la koy jàpp xamoon naa di nga ñëw te am na yu mu denc yoo xam ne moo romb xamoon naa di nga ñëw xamoon naa ne di nga dikk yow ñëw nga dikk bi ñii ñëw la ñuy dikk demal yàgg ngaa ñëw yal na yàlla teg suñu jàmm Boucher dégg nga Pawlish Mbaye waaye lépp rek day wane ni saa su ne rek Sénégal lépp ci jàmm la xaj te ñun ñëpp ay sénégalais lañ bu kenn amee ndam wala kenn bëgg ñëpp ay bëgg waaye ma génn tey ci point boobu noonu parce que lépp rek ci ambiance lañ ko tegoon ak showbiz ñu gis kilifa yi nga xamante ne ñëw nañ fi ay ñoom Lat Diop ñeneen ak ñeneen mënuñoo lim ndax ñi ñëw démb dafa bëri ba tey ci bés waaw damay kontaan di ñaanal Lat Diop bu baax di ñaanal Birane Ndour di ñaanal Pape Diouf Matar Diop suba teel Pape Diouf gis nga taxaw bi ma taxaw gis nga fonk bi ma fonk am fi mu ma teg nawloo ma Pape Diouf aw ma fayam te aw ma ci moom sago Matar a ngi ne dem Matar suba teel waaw xam nga Pape Diouf aw ma ci moom sago dama ko bëgg ba gëmeewu ma ko mooy sama lépp te à vie sama leader la
kenn du moom ci man xam nga di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di gërëm samay xarit di gërëm samay nit bu baax a baax a baax xam nga Lat Diop gis nga seede yim seede ci man ngor laa ànd ak moom cofeel laa ànd ak moom mbëggeel laa ànd ak moom respect laa ànd ak moom mu bëgg ma dëggu ci man ma dëggu ci moom Birane noonu Pape Diouf noonu xam nga ñooñu tey lu ma xewle ñoo ciy jiitu Pape Diouf kenn du ne guleet mu ñëw sama bis ndax lu ma xewle moo ci man maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm jabaram bu baax di gërëm sama nit ñëpp Badara Gajaga ak ñëpp yàlla defal leen jàmm. nga tourné gis sa yaay. waaw sama yaay gis naa ko dernière minute sax man daf na woon du ñëw de dernière minute laa gis mu ñëw takk ay veeram def jongo ma ñëw toog xam nga te moom daf maa bëgg ñaanal ma kooku mooy lépp. sama yaay sama papa moom xam nga ni dañu maa ñaanal ca ñaan yu njëkk ya fonk ma am fu ñu ma teg moo tax man du ma leen gëmee dama leen di nawloo saa su ne dafa am fu ma leen di teg parce que ñooñ ñooy samay doole ñaanu yaay barke baay te loolu mooy sama philosophie ci sama àdduna di sama yaay di ma ñaanal sama papa di ma ñaanal pour may am jàmm. lan ngay wax sénégalais ci li nga xamante ni moo di restaurant Boucher Ketchup parce que tamit seen yëf la Boucher ubbilu ko boppam ubbilu ko élage pour sénégalais la parce que ku ci ne war nga fee ñëw mën a gis sa bopp. waaw gis nga déjà tey mooy sama première ouverture jaay añ doom nday noo gisee plat bi te plat kii la rek de plat fowukaay la rek parce que xam nga tey la dimanche démb amuñu jot pour préparer ndax inauguration bi ñu génn benn plat boo xam ne plat américain la bu simple rek bi sauté waaw kaay wax ci loolu. kon Boucher yow yamoo ci ay menu Sénégal kese. déet menu baa ngi nii menu bi ay menu américain la lépp laa ci rax liy jaay ci hôtel yu mag yi mooy jaay fii ndax chef yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci hôtel yi ñooy liggéeyee fii. ñoom ñoo fi nekk kon na sénégalais ñëw bu baax a baax découvrir bërëb bi ndax bërëb la boo xamante ni bërëbu sénégalais la doomu Sénégal moo ko moom yàgg bëggal sénégalais kon ñu ngi ciy woo ñëpp bu baax a baax xam naa ni nekk nga ci ay yitte du ma la teelu yàgg waaye yëg-yëg bi ak lan ngay delloowaat Sénégal. waaw di wax gars yi ne sama menu baa ngi nii menu bi déjà am naa ay gastroli non doo mën a liir yëpp boo ñëwee fi daal lépp loo xalaat ci hôtel wala restaurant bu mag a mag ay Europe ak États-Unis am na fi chef yaa ngi koy créer chef yaa ngi koy def chaque àjjuma fii am na cere bu neex am na supp chaque dimanche dina am laax som bi sax dama koy jaay mbiskit ak meew sax billaahi boo ko fi bëggee ñu defaral la ko ba mu saf fa ceeb yi moom ceebu jën ceeb na fi ak heure boo fi ñëw fekk riz cantonné heure boo ñëw fekk ko fi te boo fi ñëwee laajte ñu ne la lii amu fi site bi dugg fa nga ne Boucher tey damaa dem laajte lii amu fa dinaa wax ak ménager dinaa wax ak chef bi parce que am nañ site boo duggee de Boucher Ketchup di nga gis site bi di nga gis lépp di nga gis localisation bi di nga gis numéro téléphone yi livraison bi fii Ouest Foire yëpp amul fay doo fay dara te dañ la koy indil ceeb boo laal 2000 la amul 2500 te ceeb yu gën ci ceeb yi la am na tacos pizza lépp hamburger bi wàññi naa ko ñoom 2000 lañ defoon 1300 laa ko def sawarma bi wàññi naa ko 1300 lépp wàññi naa ko bu ñëwee daal dinañ lekk ba suur naan ba mandi Boucher Ketchup daal ku fi ñëw boo demee da ngay ñëwaat far force ndax qualité moo fi am ak quantité. chaque jour dañuy togg 2 plats. comme suba nii lundi bi dinañ def ceebu jën bu xonk ak dëxin incha allah suba ceebu jën bu xonk ak dëxin bu tooy. ndax loo bëgg a yemale fii la rek wala bëgg nga tey fu ne ci Sénégal ku ci ne am Boucher Ketchup. non mën nañu bañ a am restaurant fu ci ne Sénégal mais am na yeneen yu fi am ay fruiteria ñu ngi fi fruiteria Boucher Ketchup ay GPC Ketchup bi mi ngi ubbi léegi damay jël ay emploi yoo xam ne ñoo may demal aéroport di ma indil bagage yi ñoo may demal aéroport di ma jël sil bagage yi ñoo may dem ci kër nit ñi di jël bagage yi di indi lépp ñu ngi ci kawam GPC Ketchup am na yeneen yoo xam ni tey ay kii la xam nga bari na daal ay projet yoo xam ne pour dimbali doomu aadama yi pour parce que fii daf ma yee dama ñëw sampu chaque jour ay 1000 personnes di fi laaj liggéey di ñëw di jooy di ma wax seen soxla xam nga te loolu moom pour nga jàppale leen foog nga ubbee entreprise pour ñu mun faa liggéey di faj seen soxla waaw. macha allah kontaan naa bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di jotaay bi mu doon waxtaan bu am solo ñu gërëm ñëpp kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañ fi démb ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu. di gërëm ñëpp di santaat ñëpp di gërëmaat Wally Seck bu baax Pape Diouf bu baax ñi fi ñëw ñëpp di ñaan yàlla ñëpp am jàmm di santaat ñëpp ci barke Seydina Mohamed di gërëm ñëpp daal di wax ni fii daal restaurant wa àdduna bi yëpp la Grand Moo Ndiaye maa ngi koy gërëm bu baax ak Séri Mado borom États-Unis maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm
ndax grand moo Ndiaye tey bu ma demee ba ubbi restaurant inspiration bi ci moom la jógee ndax këram laay toog jabaram di togg lu neex jabaram am na restaurant bu mag foofu kon loolu xéewal la daal. jaajëf mbokk yi ci jotaay bi nga xamante ni seqoon nañu ko ak moom suñu frère Boucher Ketchup à travers Sénégal Buzz 221 ak People 221 mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi di leen jot ci daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër kay